fii la président Ousmane Sonko war noo dem ci taay ba fii leen ko doon dalal mu ñëw waxtaan ak askan bi ñu ne ko doo fi ñëw mais lii ban loi la lii ban réew la lii fan la am ci àdduna ab sénégalais war a jóg seeti sénégalais yi waxtaan ak ñoom tegale seeni sees jël seen lépp teg nga war a ñëw waxtaan ak ñoom ñu ne la doo ko fi defi mais lii sama gars yi lan mooy ndayam lii lan mooy ndayam lii de wax dëgg yàlla sénégalais yépp war nañ cee jóg taxaw ci takku taxaw jëf ju ñaaw ji dakk lii ñaaw na trop trop trop. jàmm rek bay fa mi ngi ñëw nooto bi ñëw dank rek nooto bay ñu julli tuuti tamit xoolal da nga tuddi julli mu mën a dem ba ci buntu bu ko neexee da bu pare mën ko yóbbu ci buntu waaw ñëw na dem ba sës na ñëw ba am na nga gisandoo ah donc ñu ngi fi Taïba fii nag nee nañ ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëwoon na fi donc li lañ bëggoon xam ne président Ousmane Sonko ñu ñëw seeyaati bërëb bi bu kenn dugg na leer may leen ko moom kese mu dugg nag xoolal may leen ko mu dugg may leen ko may leen ko mu jàll rek daf fi def ñetti fan may nu non du wóoruguma mais nan ko dindi waaw dañ ko vérifier d'accord non li c'est pas politique ni xoolal moo lan lay wax mu ne lan lay wax mu ne lan la c'est vrai est-ce que c'est vrai